bu len mbir mi jaral rek nañu ko jaral ñu budé ñom daf len jaral te jaralu ñu nañu xolaat suñu bop parce que liñu nekké jaamu yalla la défar sa réew salam sénégal salam aduna ma ngi len di déggé di len ziar di len jox sen waccu way bu baaxa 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 baax di len nuyu di len ziar commando bay chroniqueur investigateur tay le 1er mars l'an 2024 sank dama yew gis na les réseaux sociaux yu béré béré di publier que may mouna ndour fay dañ ko agressé mu nek lo xamanteni aussi image horrible ñu ñuy ñaawu ñun ñep quel que soit li nga xamanteni mëna am ci walu Sénégal que ça soit politique wala muy leneen waruñ mëna agresser sax un citoyen ordinaire simple sakant mo ngi dem di agresser ay journalistes parce que li yeb justice bo xamanteni wala dëkk bo xamanteni dem na bañ ngi gis ne yoon amatul wala yoon tiddewu ñaxanaay parce que tay quoi qu'on puisse dire amna lo xamanteni aussi war nañ bayyi muy am liberté de la presse étant journaliste war nañ la bayyi ngay wax di poser ay questions di wax sa point de vue mais waro tumal kenn waro ton kenn yow tamit bo nekk journaliste ak lo muñ ti doon ngay politicien war nañ la bayyi nga wax sa xalaat on est dans un pays de la démocratie wax sa point de vue nga wax sa lepp bo nekk politicien aussi waro tumal waro wax lo xamanteni maîtriser ko ngay activiste ngay acteur de la société civile ak lo muñ ti doon lepp lo muñ ti wax rek waru dem bañu ag ci ay dimension ñu fekk nit kërëm wala ay buntu kërëm diko agressé diko def nak suñu nonu ñu koy ñaawlu lu mo ti doon war ta mëna am ci mi rew way nak bu nekké né ñi nga xamantene tay ñoo wara jité askan ñi nga xamantene tay ku am problème jafé jafé ci ñom nga wara dem bo buñ la naré agressé wala ñu togn la wala ñu nar la buntu xatal bo fa démé da ngay am dëgg ci seen kaw wallahi les yeb bu nekké rew mi ñu la tuddi tédé won kon tay sénégalais je pense que ñu jëm bi ag à ce niveau parce que toujours ngeen gis nit bo xamantene tay dafa nekk ci opposition ñukoy saga nday diko togn diko tuumal diko wax lu ne jamais au plus grand jamais nga am dëgg ci kanamu yoon nga gis ko xamantene dafa nekk activiste wala acteur de la société civile ñu lay saga dañuy nekk mouvance présidentielle wala ñu lay saga dañuy nekk biir APR ñuy recruter ay nerf bi di jël ay nit di maltraiter population bi nga xamne ñi diw mo def li diw mo and ak li parce que koku day défendre président wala day and ak président ay nit lañ yo xamantene sont des intouchables rew nak bu démé bi ag fofu tay am na ño xamantene sen mentalité sen idéologie dañ nan dañuy fajal sen bop rew warta ag bi nit nan damay fajal sama bop état warta fonctionner lu aduna warta fon lool yeb moy ay dirigeants yo xamantene dañuy tourné parce que bu amé ay dirigeants yu partisanaire yi ay dirigeants yu partisan yo xamantene tay ñom luñu yakam di kessé bu nekké ku and ak ñom kenn duko laal barki dem gis ngeen li am ca ties masali pistolet le tay publiquement di tirer ci ay nit tay masali war ko fa won fek war ko won fek keureup te pourtant ties la ko defé ngeen gis ay nerf bi yo xamantene ñu identifier ñu té nek ci ay pick-up di japp ay nit di len toroxal toujours ngeen gis ay agresseur ci biir town bi ci biir dekk bi wala ngeen gis benn waji nek ci biir benno bokk yaakar taxaw di saga ay nit publiquement di menacer ay nit publiquement kenn duko japp kenn duko jëli yoyu nga xamantene sénégalais ko yaga gis ya ko suivre day dem ba mujju bi sénégalais dañ nan li dé yoon amatul parce que ñi bo lu yobbe ci sax ci yoon te yow sénégalais yow lañu togn nga yobbu len ci yoon kenn du len té kenn du len japp parce que ñom dañuy and ak APR wala dañuy and ak Macky Sall wala dañuy créer sen mouvement de citoyen rew mu démé ag ci dimension rew bobu c'est très dangereux té li yeb ay laisser aller la mais nak waruñu am aussi benn sénégalais bu wara gëna important benn sénégalais rew warta fonctionner nonu parce que barké dembu gis nañ ay plus de 24 xalé dé nañ ci gëj gi ci benn gaal mais est-ce que président bi bindu na massa xalé bi xalé yi nga xamanteni ñoo dé ci digënté Nicaragua ak Barça wala Barça gisuma benn yoon fu Macky Sall bindu ni ma ngi jalé xalé yi xalé yi dé ci manifestation de 2021 à 2024 gisuma fenn fu président bindu ni ma ngi massa xalé yi ñaatu yoon lañu torturer ay journalistes agresser ay journalistes yu demul sur le terrain def ci sen métier gisuma benn yoon président bindu mais pourquoi cette fois-ci ñu agresser Maymoune Ndour Faye ñu gis président bindu ñu gis gaay yu bari surtout gaay and ak gouvernement bi ku nit ñom bu geul affaire bi en personne jël ko sa bop diko utiliser ko affaire de politique di jema jël les devant di jema djublu affaire diko jema orienter ci benen côté ci warta démé nonu te mbir mi warta démé nonu sénégalais ku nek waro mëna gëna important benen sénégalais même sénégalais bi nga xamantene sa yaay gerte tiaf lay jaay wala sénégalais bi nga xamantene sa yaay diga dég lay jaay wala sa yaay badolo la bu agné doré koku aussi buñ ko agresser président dafa wara taxaw wax ci sénégalais bobu mais barké dem gis ngeen benn télévision de la presse dem ci benn balé bi di filmer di wone ay agresseur yu agresser ay nit geejju way yag ngeen gis yu mel lolu bu ngeen démé falé ci filaw keur massari toujours ngeen gis ay gaay ñu agresser ñu xamné ay taxaw publiquement né dañ ma agresser ay di ñu ray mais jamais au plus grand nga gis gouvernement bi taxaw indigné mais toujours luñu yakamti barké dem vidéo bu doon circuler sur internet waji dafa wo police ne ko am nañu fi jaay yamba police ay ñew mais bu mu ne ko wa passé fi lañu réunion dañu profité daw ñew té waji mako wax publiquement kay diw diw mu ngi jaay yamba ci koñ bi ñew nga wo nga ne ko passé fi lañu réunion fat fat police ay ñew kon loolu yëp day convoquer les faits manam bo démé ci dëkk bi nit ñi amatuñ fu ñuy joyé sen nakar
nit ñi bu leen toje bu ñu démé ci yoon bi ñu am dëkk nit ñi bu nekké yow gouvernement bi mak ngay andal lula neex nga def ci dëkk bi kenn dula laal té intouchable waye bu nekké né nek nga dans le cadre de la l'opposition wala nga nek acteur de la société civile yow mom mu ñu la saga mu ñu la toroxal yoonam yoon yoonam nekku ci mais on est dans quel pays il est temps que li joké fi justice Kumba am day ak justice Kumba amul day ñu yébalé ñëpp au même pied d'égalité encore de plus ñu yébalé ñëpp parce que li commencé am Sénégal rafetul baaxul naysul nit ngay gis mu taxaw di wax lu ko neex dara du ko ci fek saga ku ko neex deugal ku ko neex tumal ku ko neex dara du ko ci fek ak ci ay gor wax len lu len neex dara du il est temps que aussi yoon tedde ndiaxa nay kep ko xamantene wacc nga yoon def nga naka sudul nonu def nga lo xamantene waro ko def yoon tedde ndiaxa mais amu ci rew lolu amu ci Senegal tay lu ñu bari amu ci mais li dal may mu ne fay nak ñu ko koy mastaw rafatul kekul ak lu dal yenen journaliste yu yag agressé ak yenen sénégalais yo xamantene amuñ tour amuñ beus té agressé nañ leen réy nañ leen gisuñ kenn wax ci sénégalais yoy nga xamantene sont des sénégalais inconnus dëkk ci Paris banlieue bi wala ci région bi chaque jour ñu agressé leen troxal leen té kenn du wax kenn du leen may promo ñoñu aussi ñu ngi leen di massaw nañ fexé yemalé tous les sénégalais té agression bi ñëpp xamnañ ne bari na ci dëkk bi lamb day tass nga gis boy di agressé lamb day am événement nga gis boy di agressé té gaay xamnañ fu bandi dëkk xamnañ fu wuyuy dekk xamnañ fu gaay di fréquenter et cetera j'en passe lolu yep xamantene ko ci bir semaine balé passé man pick up ay 4h du matin wa 3h du matin sama koñ ay nit ñoo xamantene duggu nañ fi ci sama koñ lutax dama police tay def na ci vidéo ñi nga xamantene tay duggu nañ 3h du matin voir 4h du matin sama koñ di lajté fan la commando baye dekk et cetera j'en passe té lér na ma lér yalla ñoñu nonu doon ma wër 3h 4h du matin diko laj ay vigile ñoñu duñu ay police duñu ay gendarme tay suma demone police wala gendarmerie porter plainte tamit sans suite lay doon pourta vidéo kessé la def waxo lancer alerte def ben live waxo dewuma police dewuma gendarmerie parce que xamna suma fa demone tamit porte bi dañuy jël affaire bi placer ko dans les tiroirs niñ may ñëk xol xamna né boy bi ni andut ak maki boudi lay may xolé wala boy bi ni activiste la wala syndicaliste la wala boy bi ni jappalé wu gouvernement bi on s'en fout buñ ko agressé mo xam wala sax buñ la ko waxul dañ la ok on va suivre le dossier point paré nañ ci kon rew bu démé bay ag ci niveau bobu yow fi nga wara joyé sa nakar do ko am yow dañu am ay nit ñoo xamanteni ñoy privilège rek mi ay nit ñoo xamanteni nek ay 2e degré lañ wala 4e degré mais amna ay nit ñoo xamanteni ñoy 2e degré loolu lu leen dal askan wi dañ ñeppay duk taxaw mais amna ñoo xamanteni lu leen dal kenn du ci wax kenn du ci yey yabbi rew warta fonctionner nonu loolu yeb ci ay dirigeants yi ñu am il est temps que nañu am élection yi avant le 2 avril lepp luñu mën di soxla agression yo ñaka agression yo dé ci geej ñaka dé ci geej ak lepp lu mën di am amnes ñaka amnes dañu exiger président Macky Sall élection avant le 2 avril élection yi nak na am té démé manifestation yi day am terre HLM Grayo wa ties mom ces manifestations yi se autorisé ak Saint Louis gis na publication dans les réseaux sociaux kon jappalé dañu continuer di manifester pour charte ndey rew suñu constitution kenn duko laal lolu moy suñu combat encore de plus té nañ exiger conseil constitutionnel ñu japp date élection yi avant le 2 avril lolu lañu soxla conseil constitutionnel japp date élection yi avant le 2 avril di mastaw ñepp ñu dé ci combat bi ñepp ñu agresser ñepp ñu dé ci geej gi ak bëpp sénégalais bo xamanteni kenn mënu la jowal sa nakar buñ la réyé wala buñ la agresser amo tour amo beus kenn du la tuddu kenn du la tuité président sax du la partager parce que gis ni président Macky Sall partager na may mëna fay dé xamna né moy sénégalais yu nek premier degré kon may mëna fay aussi ñukoy ñaanal yalla baaxa baax mu tané ci li mu genn ci li que enquête bi nak lèr nañ que enquête bi gaay tédé ndiaxara ñu xam lé fauteur yeneen enquête yi nga xamanteni aussi nekkon na ci tabul ak yeneen sénégalais yu agressé ñoñu aussi ñu l'enquête leen ñu xam kan mo def loolu kessé lañ soxla que la justice soit rendue à tout le monde merci les gars commando bay ñu leen mbir mi jaral rek nañ ko jaral ñu budé ñom daf leen jaral té jaraluñu nañu xolaat suñu bokk parce que liñu nekké jaamu yalla la défar sa réew